booy yàqule sa yaakaar di tas ku la dig doo ca jot ku la nit ña nga bëri ñu la noonoo bëri ñu la bañ dee ko taqoo rek boo ko defee yàlla xalak sa noon yëpp te loo dugg dang ci génn mooy limab xasbunallahu wa ni'mal wakil. xasbunallahu wa ni'mal wakil mooy ngànnaayu yonantu yëpp mooy ngànnaayu gaa yu baax yëpp lim ba ca gën a tuuti mooy 450 bu mbir ya taree ba jafe dee ko def 1111 mu tolloog limab laa taxaf nag mooy bul ragal loo dugg dang ca génn. moo tolloog tamit fa anjaynaahu llaziina ma'ahu boo ko xisaabee mooy tolloog 1111 moo tax kon ci xasbunallahu wa ni'mal wakil lim boobu lu mu mënut amut. 1111 mu tolloog laa taxaf mooy bul ragal dara loo dugg dang ci génn. Allah nga prononcé baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil ak xasbiyallahu rek noonu yàlla pare na pour may la lu nekk da nga mel ne ku signé ak moom benn baay ak benn contrat. xasbunallahu wa ni'mal wakil xasbunallahu wa ni'mal wakil li ci yàlla wax moo di ni ki koy wax sax ni ko yàlla diglee woon yonent bi ngir mu koy prononcé moo mbokk yi mu àndaloon ci liggéey bi nee na soo koy wax sàlloo ko def ko muy sa léemaay ci sa digganteeg sa borom nga xam ni daray nit dugg ca sa digganteeg kottu la ak yàlla yàlla dana la sàmm dana la aar dana la sutural dana la musal ba lépp loo xam ni day nekk nattu mën a jóge fu mu ci nit wala ci mbindeef du la cof du la sax mën a cof waxatuma la ak naan la nuus di la tëy waaw te loolu historiquement dafa am lu ko waraloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen bi yaa ngi dégg xasbiyallahu itam yàlla naa wax ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim fa in tawallaw faqul xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim yàlla di wane ne moom dong kott rek moo fi nekk ku bëgg wéeruwaay làqul ci yàlla ku bëgg ndimbal làqul ci yàlla ku bëgg wéttal làqul ci yàlla ku bëgg koo xam ni dafay loyal ci mbëggeel gën ko bëgg te du la woon mu gannaaw làqul ci yàlla moo yàlla jàngal yonent bi asar naan ko dil wax xasbiyallahu laa ilaha amul benn buur illaa huwa budul yàlla alayhi ci moom kottu dong rek tawakkaltu lay wakiiloo wa huwa te moom yàlla rabbul arshil azim mooy borom aras bu màgg ma te yàlla nee na beneen aaya ba man yatawakkal ku wakiilu te wéeru te sàkku ndimbal te sàkku sutura te sàkku teranga te sàkku lu lépp lu jàppandal ba man yatawakkal ci kan alallahi ci yàlla fa huwa moom yàlla xasbuhu dana koy doy sëkk ndimbal dana gën ci moom ndeyam dana gën ci moom baayam dana gën ci moom sëriñam dana gën ci moom sax yonent yi yàlla dafa fiir ci boppam moo tax ku gëm yàlla daal ba koy dénk sax incha allah nga prononcé baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil ak xasbiyallahu rek noonu yàlla pare na pour may la lu nekk